abonné leen ci seen site bi di Bye Bye TV te bu leen fàtte bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am ci nu mu gën a gaawee. Bye Bye TV, la chaîne leader. Bye Bye TV, la lumière du savoir. ما كنت أحسب أنني إذا حضرت سأجد هنا هذه الكوكبة آلية الصامية من العلماء ومن الوجهاء. أيها الخطيب البليغ والعلم المسقع محمد الأمين درامي، أنا أولى بأن أقول ماذا أقول وقولي فيك ذو حصر، وقد كفيتني التفصيل والجمل. إن قلت لا زلت مرفوعا فأنت كذا، أو قلت زادك ربي وهو قد فعل. طال الله عمرك زادك توفيقا وأمدك بإمدادات لا تنقطع إلى يوم القيامة. وقد تكلمت الحمد لله كلاما برز من القلب إلى القلب، كلاما من استمع إليه يعرف أن المتكلم من أكبر علماء وقته وأوانه. وإني والحمد لله بحضوري فيكم فقد فزت بشيء عظيم جليل كبير، ربما ما كنت أفوز به لو لم أحضر معكم في هذه الجلسة التي أسأل الله تبارك وتعالى أن أظهر في الصورة ولو يوم الجزاء. وهو أنني لاقيت هنا هذا السيد الجليل العظيم الذي امتلأت أذني بسماع مناقبه ومزاياه، سمي اسما ولقبا السيد أحمد بابي بامبلور. سيدي لقد سمعنا بأوصاف لكم كملت، فسرنا ما سمعناه وأحيانا نلنا محبتكم من قبل رؤيتكم، والأذن تعشق قبل العين أحيانا. سيدي درامي رئيس هذه المحضرة، نحييكم تحية إكرام وتبجيل، ونحن أمامكم كأطفال صغار، وأنت لنا شيخ، والحمد لله أنت كبيرنا في هذا الحي، وأنت كبيرنا في الإسلام، وأنت كبيرنا في هذه الطريقة. نحن ما أتينا لنأخذ من أوقاتكم الثمينة ولا لنطول عليكم، وإنما جئنا لنمد أيدينا أمامكم نستمطر بركات الأدعية، بركات القرآن، لأنكم أهل الله، وأهل القرآن هم أهل الله وخاصته. من حفظ القرآن فقد أدرجت النبوة بين جنبيه، إلا أنه لم يوحى إليه. رديناك شيخا لنا، رديناك أخا لنا، ورديناك رفيقا في الدرب. لا نسأل إلا أن يحفظك الله كما حفظ كتابه الحكيم، وكما حفظ كعبته الأولياء، بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبسر الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه. ماغي نيو ci gàttal rek mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw di wax ne man ñëwuma woon sax pour jël kàddu waxtaan. dañoo julli timis ba pare am ci taalibe ku ma deey dama Serigne Dramé kat dafa am xadara général. yàlla xam na ne bi ñuy tàmbali sax xadara ñun yëguñu ko woon, waaye dégg naa alquran gu neex gi ma xam ne am na lu fi xew. waaye mu ne ma sëriñ bi yónnee woon na fi, waaye man maa la ko fàtte woon wax. noonu la ma ko waxee. biñ jullee gee rek man leen nañ gaawtu, ndax sëriñ Dramé jikkoom, mbaaxam, tabeem, lewetam, suñu waxoon tey damay am xadara, dama bëggoon ngeen bàyyi seen xadara bi ñëw fii sax ñu def ko, ndax jaral nañu ko. liñ gis ci moom doy nañu. te biñ ñëwee tamit rëccuwuñ ko. am nañ fi ndollal gu bëri dégg nañ fi xam-xam goo xam ne dafa mel ni or, jëlee ko koo xam ne suy wax da ngay xam ne kii xam na li muy wax, te la muy wax tamit moo ngi dugg ci xol yi. maa ngi koy ñaanal xale la, yàlla na ko yàlla def mag ci barki alxuraan. maa ngi dégg muy tàmbali yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum. yéen ñi gëm yàlla wuyu leen yàlla ak yonent bi
su leen woowee ma ne loolu moo ñu indi ñun parce que Serigne Dramé fi mu ne nii yonent bee fi nekkoon te du fi musa deñ sax di woote jëm ca yàlla ba sax borom xam-xam ku mel ni Abul Abbasil Marsi nee na moom sax moo ngi nekkoon ci julli yonent bi woo ko ndax bokkoon na ca ñay gis yonent bi chaque jour 70 marra ndax nee na law xaaba anni rasulullahi tarfata aynin lama adadtu nafsi min al muslimin Abul Abbasil Marsi nee na man yonent bi su ma fàddoo woon benn gendeeku dootuma limati sama bopp ci jullit ñi ndax nekkul maqaama goo yeggul rek kenn yeggu ko déedéet nit ñi dañoo mus a rawante am na koo xam ne def na yàlla fa law xutirat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yowman xakamtu bi riddati man su ma xalaatoon ci benn gendeeku leneen lu dul yow danaa àtti ne murtad naa génn naa lislaam te nit sax daanaka moomul xolam xol baa nga ca yàlla ndax qulubul xalqi bayna usbuayni min asaabi rahman yuqallibuha kayfa yasha su leen yàlla woowee yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wuy leen yàlla wali rasuli wuy yonent bi waxul isa daawaakum suñ leen woowee ñoom ñaar pour nga xam rek maqaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak yàlla duñ ñaar mais benn la su nekkoon ne ñaar lañ rek yàlla ne ñu isa daawaakum suñ leen woowee ñoom ñaar waaye def na isa daakum su leen woowee kon addamiru yaudu ila aqrabi mazkurin qaida nahwiya la maanaam kiñ mujjee tudd fa lay damir bi di dellu istajibu lillahi wa li rasuli kon ñu ne isa daakum su leen yonent bi woowee waaye aarifina billahi nee nañ addamiru yaudu ila aqrabi mawjudin ñoom ñaar am amug yàlla geeg am amug yonent bi gën a jege mooy am amug yàlla gi ndax fa lañ sàkkee yonent bi kon su leen yàlla woowee ndeket su la yàlla woowee mooy su la yonent bi woowee léegi yonent bi moo nekkoon fii di woote alhamdulilah ba mu tëjee buntug nubuwa dem dafa tijji buntug wilaaya wali yàlla yi ñoo fi nekk wali yàlla yi suñu wootee dafa mel ni yonti yàlla Muhammad moo woote Serigne Dramé su wootee rek dafa mel ni yonti yàlla Muhammad moo woote loolu moo ñu indi istajibu lillahi wa li rasuli isa daakum ndax nitu yàlla su wootee soo demee danga fa gis njëriñ lu bari man bokk na ci njëriñ li ma am fii xamante koo xam ne xëy na su nekkuloon jotaay gi duñ gaaw a xamante mooy Seydi Cheikh Ahmad Ba sama turandoo la yaakaar naa ci tur ak ci sant ca Mbambilor ma ne sama nopp yàgg na dégg mbaaxam yàgg naa dégg wilaayam yàgg naa dégg jëfam ci diine gi boobu bu gisee wuñ am ñu bari nag ñoo xam ne maa ngi jokkoo ak ñoom ñu may wax mbaaxam ak yéwénam ak loo xam ne ila ma la nihayata lahu min awsaafil xayri am ko ci tudd Alpha Ba moom France la nekk nee na ma Bambilor la dëkk nee na ma sax mbokk la ci sëriñ bi moom may nettali ci sëriñ bi lu bari waaye tey la yàlla dogal ma ñëw fii fekk ko fi sëriñ bi ñëw na sànq kër ga moom rakkam Tijaani ma nekk États-Unis ci ñun la jëlee tariqa ak tarbiyu mu nekk nit ku baax mu àndoon ak moom ñëw ba kër ga macha allah ba ma ko gisee rek laa ko xàmmee ma dégg nag mu ne dañoo am fii xadara waaye moom ba mu koy waxuma woon sax fii la man pour man du fii la xadara général bi sax di amee wallahi Serigne Dramé yaa ngi lay ñaanal yàlla yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla yokk yal na yàlla ubbi yal na yàlla aar istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum ma ne loolu la waa ji tijjee ma ne ko daanaka moo ñu fi indi te ndax ñoo bokk diine gi ñoo bokk tariqa bi la mu wax ci Cheikhu Tidiane ak ci tariqa bi doy na daanaka nit waru cee yokk dara Cheikhu Tidiane mooy sëriñ si nee ne sajadatu shuyuxati waxidatun jalastu fiha min al azali ila al abadi sajaada ak sëriñ waaw sajaada ak sëriñ genn la toog naa ci min al azali ila al abadi balaa dara ba lépp jeex soo déggee sëriñ rek man la Cheikhu Tidiane ku dul man kullu shuyuxi axadu anni fi l xaybi mbooleem sëriñ si képp kuy kaalawu di woote ci yàlla ci man Cheikhu Tidiane nga jëlee min asri sahabati ila nafxi fi suuri xam nga jamono googu ñu ne ko gan jamono la mu ne jëppi ci jamono saaba ya ba bés pencum yàlla sëriñ boo gis rek ci man la jëlee al waqtu waqti wa zamaanu zamaani wa sabqu sabqi wal inaanu inaani man habbani fal yajtanib man sabbani in kaana saana mahabbati wa ra'aani wa ida habibi qad allamma bi mubghidi fa kilahuma fi lbugdi mustawiyaani wa ida arada allahu nusrata abdihi man za yutiqu lahu ala xizlaani Cheikhu Tidiane ne al waxtu yi sama waxtu la
fi mu ne nii képp kuy am dara ci yàlla il faut nga ñëw ci tariqa tijaaniya su ma ko waxee nag firiwul ne yeneen tariqa yi firiwuñ dara waaye yàlla ba muy sàkk daa musul yemale ba ci yonent yi man balaa maa dee léeg-léeg ci Sénégal nga dégg ko ne wallaay sëriñ sépp benn lañ ma ne ko déedéet sëriñ sépp musu ñoo nekk benn nit ñi yonent yi sax balaa sëriñ si tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin yonent yi man maa leen gënale xam nga yéen ulul azmi kay ñoom Moussa ak Isa ak yonent yàlla Muhammad kay doo leen yemaleeg ñoom Saalihu ak ñoom Shuaybu ndax ñii ulul azmi min ar-rusul lan yonent yàlla Muhammad kay doo ko yemaleeg Ibrahim yonent yàlla Muhammad mënoo ko yemaleeg Moussa ak Isa nee ne law adrakani Moussa wa Isa lama wasi'ahuma illa ittiba'i maa ngi nii di dox waaye Moussa ak Isa su ma bokk ak ñoom jamono ñu wéy ci sama ndigal lu ma leen wax loolu la ñuy def comme que yonent yi yemuñu te wali yi boo gis dafa taxaw ci ndëggug yonent kon wali yi mënuñoo yem waxuma sax wali yi waaye waa ji def ne huwal jaddu hatta tafdula al aynu uxtaha wa hatta yasira al yawmu lil yawmi sayyida huwal jaddu mooy cër gi yàlla di joxe hatta tafdula al aynu uxtaha ba bët gën a neex beneen ba ci benn kanam waaw benn kanam rek nga gis fekk bët bee gën a neex bii te fekk ci benn kanam la hatta tafdula al aynu uxtaha kooku mën na wax ñëpp a yem te fekk bët bii dafa piite beneen bi di gis hatta tafdula al aynu uxtaha wa hatta yasira al yawmu lil yawmi sayyida ba ñu jël bés ne ko sayyidul ayyaam yi mooy sang bés yi comme àjjuma lan la àjjuma defal yàlla yàlla la neex rek mu gënale mbir mi mënul yem abadan ndax am na ku ko waxoon sama sëriñ booba moo ngi ci tafsirul alquran si Abdullahi Dia ca bëggee waa ji di critiquer yónnee ko question bi lu tax nit ñi di gënante waaw gënante lu tax nit di gën nit te yàlla sàkk ñëpp waaw si Abdoulaye ne ko gis naa ba ngay bind question bi di ma ko yónnee ci ker gi nga toogoo ci naaj gi lu tax nga toog ci ker gi toogoo ci naaj bi te lépp a yem aha ba ngay bind laaj bi ngay bind question bi ci ker gi nga toogoo ci naaj bi waaw comme que yow da nga ne yëpp a yem kay mënoon nga toog ci naaj bi rek kon yëpp musul yem Cheikh Tidiane musul yem ak kenn yàlla ko sàkkee noonu te ndogalu ko yàlla la moo tax mu ne al waqtu waqti wa zamanu zamani jamono gi sama jamono la wa sabqu sabqi raw gi sama raw la wal inaanu inaani nos gi sama nos la maa ko téye nosug wilaaya man yaarifu ni wahdi mu ne ana rajuluha min qaafin ila qaaf may góorug wilaaya fa jabalu qaaf tàmbalee ba fam yem koo gis rek ci kaw suuf maanaam ci waliyu yàlla yi xamal ne doqama ngi ci sama ron tànk wa hammatuhum min tahti naalika faghtabit lawla tuqaa yaa cheikhu xiltuka ahmada mu ne ñoom seen bopp yaa ngi ci sa ron tànk yi loolu noonu la ko Baye waxee Baye ne ko lawla tuqaa yaa cheikhu su ma ragalul woon yàlla yow cheikhu Tijaani xiltuka ahmada ma ne yaay ahmadu mooy ahmadu mooy cheikhu Tijaani mooy ahmadu mooy yonent yàlla Muhammad loolu la wax loolu la Baye di wax ila an raaytu lqutba ahmada wa qasra wujudi lkawni shayada baniya maa xuus ci xaybu qad xustu sirra alxaybi fi bahri sirrihi walam akuwaanin la wala mutawaaniya man Baye Niass xuus naa ci géejug xaybu ci géejug wilaaya ma dem ba ila an raaytu lqutba ahmada ma ma gis Cheikhu Tidiane muy jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikhu Tidiane gis nga ahmada sax gis nga sëriñ bi moo ngi ni ak kurus bi koo gis xam na ne kurusu tariqa Tijaani yi la xam nga soo limee per yëpp da ngay fekk per yi téeméer la nga boole ci seede yi muy juróomi seede mooy téeméer ak juróom nga boole ci nag bopp kurus bi mooy seede gu mag gi bopp kurus bi muy téeméer ak juróom benn yooyu mooy ahmada xam nga 53 la ahmadu soo ko limee 53 la mu ne maa xuus ci géeju xëybu ba ma gis ahmada ma gis Cheikhu Tidiane mooy yonent bi ñaari 53 mooy 106 ahmada wa qasra wujudil kawni shayada baniya ma gis Cheikhu Tidiane ci affaire bu doy waar muy yëkkati tabaxu mbindeefuk yàlla gi xam nga kon Cheikhu Tidiane yàgg na fi ndax def ne man ak yonent bi ruuhi wa ruuhuhu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni wa ashara ila wustaahu wa sababatihi mu daal di joxoon ñaari baaraamam mooy wustaa ak sababa mu ne fa ruuhuhu sallallahu alayhi wa sallam tumiddu al anbiyaa wal mursalin wa ruuhi tumiddu al aarifina wal aqtaaba min al azali ila al abadi ruuhu Cheikh Tidiane mooy dolli yonent yi ak mursali anbiya ak mursalina yi man sama ruuhu man Cheikh Tidiane maay dolli al aarifina ak al aqtaab xutbu yeeg aarifina billahi ñu ne ko loolu kañaa mu ne min al azali ila al abadi balaa yàlla di sàkk dara
ba lépp jeex mbir mi noonu lay doxee Cheikhu Tidiane ak yonent bi ñoom ñooy ñaar ñi nga xam ne ñoo ngi woon ci gaarul ahadiyati qabla xalqi samawati wal ard loolu qabla xalqi samawati wal ard la balaa yàlla di sàkk asamaan ak suuf su nekkee ne aaya bu nekk comme ni ko Cheikh Tidiane waxee inna li kulli ayatin zahiran wa batinan wa haddan wa matlaan kon nga xam ne ndekete is yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha maana ca xuntuma su nekkee ne zahir bi la Abu Bakrin ak yonent bi la waaye batin bi mooy Cheikhu Tidiane ak yonent yàlla Muhammad haysu kaana fi gaaril ahadiyati qabla xalqi samawati wal ard fa ruuhu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tumiddu arwaaha al anbiya wa ruuhu Cheikh Tidiane tumiddu arwaaha al awliya wal aarifina min al azali ila al abadi kooku nag kum nekk sa sëriñ da ngaa war a sant yàlla loolu la sëriñ Daraame daan wax sànq nee na ñun liñ am waruñ koo foye ndax Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu mooy sëriñu sëriñ si mais lim indi ci leer awraadami ci ñetti mbir al istighfar googu moo xoon ak asalaatu ala nabi ak laa ilaha illallah ñett yi kay ku am lu ëpp ñett yi yóbbul ñun soxlawuñ mais al istighfar du dara lu dul taxalli mooy wéet ci ay bàkkaar salaatu ala nabi du dara lu dul taxalli mooy solu ndax nit soluwul leer gu gën julli ci yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li ci tegu mooy laa ilaha illallah loolooy te jëlli kon ndekete tariqa tijaani si ñett yi lay wër mooy attaxalli wa taxalli wa tajalli attaxalli mooy wéet ci bàkkaar mooy astaghfirullah attaxalli mooy solu mooy julli ci yoon ci yàlla Muhammad attajalli mooy feeñ xam nga soo sangoo solu li ngay bëgg rek mooy nga feeñ nit ñi gis la tajalli bi nag mooy attajalli ila hadratillahi tabaraka wa taala moo tax Baay Ñas nee na wa hallaytani ba'da taxalli tafaddulan wa haysu tajalli kaana bil aqli muzhila fa subhana man a'ra wa albasa zahiran wa athafa bil ma'muli sayban murassala ala kullin sëñ bi sa conférence bi gàtt na lool walakinaka tawayta kathiran fi awqatin aw fi suway aw fi daqayiqa muqassara wa mujaza la ma baaja waxoon rek ci conférence bu gàtt bi mu ne ma mujazatun lakinnaha mujizatun waaw mujaza lakinnaha mujiza yow tamit sa conférence bi mujaza gàttal nga ko lool waaye walakinnaha mujiza waaye kéemtaan la man la soo waxoon fii ba fajar ñun du yëngatu duñ buuse ndax li nga wax ni mu amee solo sëriñ bi xamal ne yaa fi suñ mag ñun barki démb lañ ñëw fekk la fi yaay suñ mag ci diine ji yaay suñ mag ci tariixa bi xamal ni ñoo ngi sa ginnaaw saa boo xewlee gisoo ñu rek xëy na dañoo tukki wala boog am ngant nag du ñàkk ci àdduna waaye ñoo ngi tàllal suñuy loxo toujours di la wax bu ñu di fàtte ci ñaan ndax yéenay ñooñu alxuraan yàlla na leen fi yàlla bàyyi al islaamu bi xayrin maadaama alquraan yutla al islaam a ngi ci jàmm rek ñoo ngi jàng alxuraan ngeen jéggal ñu nag ndax dañ leen a fekkoon ci waxtaan dafa mel ni déranger nañ leen ñoo ngi jéggulu ci dérangement boobu di ñaan tamit lii nii yàlla bu mu fi géej yàlla na fi am ay yoon daara ji yàlla def ci barke génnee ci borom xam-xam yu mel ni ki doon waxtaanee sànq macha allah waxtaan yu am solo yi te xam naa soo moytuwul ci daara ji la génnee loolu la yaakaar te ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah kon ñu mel ni moom yàlla génne ñu mel ni moom ñu bëri ci daara ji def ci daara ji barke góor ak jigéen hatta takunu du'atan fi hadhihi al umma al muhammadiya wa hatta takuna al talamis wa talaba huna shu'latan li shabab al milla al muhammadiya abqakum allah bayna aydina salimina yada dahr alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hin ila hin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. abonné leen ci seen site bi di Baye Baye TV te bu leen fàtte bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am ci ni mu gën a gaawee Baye Baye TV la chaîne leader. Baye Baye TV, la lumière du savoir.